salaam salaam langue politique gi boo ko dee xool dëgg-dëgg da ngay xam ni Naby Vision camp wu 54,28% ak camp wu 35 nangam % ñoo jàkkaarloo non fàtte xaju fi nag fàtte xaju fi waa coalition Pastef ñooñu dinaa ñëw ci ñoom ndax ñoom ñooy 54,28%. waaye waa coalition 35%. dama dégg seen kàddu ñu ne ñoom dañoo bëgg majorité pour mën a taxawu askanu Sénégal non Sénégal moo doy war yow nga nekk fi 12 ans defoo dara ci réew mi te daanaka li nga traversé yépp ak li nga fi bàyyi ay jafe-jafe kese la ba sénégalais di yëg métit boo xam ni kenn mënu koo mesurer. Naby Vision nga jóge fi yaa 7 mois léegi nga ñëwaat war a jàkkaarloog sénégalais yi naan jox leen ma majorité mu mën leen a taxawu assemblée loolu mooy nax sa bopp dëgg nag te fàtte xaju fi de sénégalais yi dañoo yeewu ba nga xam ni boo xoolee liy jóg ci ñaari coalition yi coalition wu taf yëngal boo ko gisee rek danga koy xam loolu mooy lan mooy boo jëlee sa alal jox ko ay doomu aadama pour ñu ñëw wuy si la mais ak Sénégal gu metti gi nga xam ni yow yaa leen yóbbee métit gi dañ lay wuy si parce que dañoo soxla xaalis suñu ñëwee nag dinañ toog boo waxee dinañ tàccu waaye fa la yem contrairement ak coalition 28%, 54,28% mooy coalition Pastef gis ngeen ni avant ñuy démarrer campagne bi dañoo woote arena àdduna bi yëpp reprendre image yi nekk ci plateau yi di wax lii lan la ban phénomène la lii kii kan la te ñëpp xam nañu Sonko la loolu la yàlla dogal moom la yàlla def ci xolu nit ñi ndax ba muy metti la taxaw jàkkaarloo waa 35%. Naby Vision fete leen fete yu metti te fu nekk jaarale nañ ko fa nag waaye gis nga ñi ci gën a doon ay jàmbaar les plus méritants mooy les 54,28% ñi ànd population bi nga xam ni ñoo tànn Sonko ñooñu ñooy ay góor dëgg moo tax nag son excellence accéder au pouvoir loolu nag dama koy fàttali rek pour président mën a doxal programme am dëgg comme ni ma koy faral di waxee rek il faut mu am majorité assemblée pour mën faa jaarale ay loi yu ko mën a permettre mu mën a doxal programme am te gis ngeen référentiel bi liñ ci jot a wax lépp dal na xel képp koo xam ne boroom xam-xam nga di yëngu ci wàllu yoon ak développement ak économie xam ngeen ni programme bii lu dal xel la mais li ko bloqué mooy nga am levier pour mën ko doxal loolu nag mooy il faut nga am majorité ci pouvoir législatif pour que nga mën koo doxal maintenant nag dee leen xool Naby Vision ñiy campagne Sonko miy campagne ànd ak sénégalais yi ànd ak moom te bëgg changement lan la leen wax ci biir campagne bi
moom dafa ciblé ay pôle maanaam 8 régions ñu def ko pôle économique te doo leen dégloo bu baax bi mu demee Thiès wax na lan mooy yéene bi nga xam ni moom lañu war a def ci région de Thiès. Thiès nag ñëpp xam nañ ni vraiment bis buñ ci defee liñ ci war a def dëgg Sénégal soxaliku ndax benn carrefour la boo xam ni benn région la boo xam ni dafa bari ay recherche bari loo xam ni war nañ ko mën a capitaliser pour lancer suñu développement dëgg-dëgg te yeneen pôles yi ñëwagul de benn la rek ci pôle de développement yi bu ci nekk région bu ci nekk ci pôle yi dafa am lu la yàlla may loolu nag dafa bokk ci boo xarañee dëgg nga càmbar loolu foofu lan moo fa war a mën a dox. Naby Vision. nga indi ci ay solution ba incha allah wut benn programme boo xam ni boo ci jotee ci assemblée bi liñ doon wax ci programme bi nga mën koo développer ndax au moins ñu ne kat Dakar kese nekkul Sénégal waaye am na 14 régions waaye yi ëpp solo ñu mën koo démarrer ci quinquennat bi dañ ciy jël 8 léegi nag nga déglu bu baax li nga xam ni moom la Sonko proposé ci région de Thiès boo xoolee nag dëgg ñeneen ñi nga xam ni ñoom dañuy laajaat baatu réew mi te amuñu jom de ndax sonal Sénégalais yi ba pare wàññeekuwaat ñëw di leen jéem a neexal pour mën leen a représenter te ñu yàq réew ñooñu boo leen dégloo waxuñu dara lu ñor Sénégalais yi amuñu programme nekk di dugg ci ay débat de personne kii moo fi waxoon lii moo fi defoon lii yow li nga def da nga koo fàtte xaju fi yéen li leen dese mooy wax te yéen amatoo leen sax pour wax ci réew mi donte ci démocratie lañ ne gis nga sénégalais yi fulla gi ma leen xamee ak njàmbarte gi ñi nekke ñoom duñu boole dara ak coow te incha allah la 17 dinañ leen wan ni yéen nawloowuñ leen ndax da ngeen a sonal nit ñi yàq Sénégal ba ku nekk amee bor te kenn xamul fu mu koy fayee waaye ñi fi nekk incha allah dinañ fexe ba li ñuy jot a joyante ci 6 mois yi ak 7 mois yi. Naby Vision. li leen teree doxal dëgg-dëgg seen politique de développement bii muy changement bi nga xam ne moom la yàgg wax mooy lii.